أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. tey di guddeeg juróom-ñaar gi guddeeg juróom-ñaar sëriñ soxna bu nee na ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak lixlaas lu ci nekk juróom-ñaari yoon. sëriñ soxna bu nee na ku ci julli juróom benn rakka bu ci nekk faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak lixlaas lu ci nekk juróom-ñaari yoon. sëriñ soxna bu nee na soo ko defee ba noppi tuyaaba jii nga ci amee moom la lay leeral. nee na laaya ju ci nekk dis na ko ca bindal aw yiw lam doon jàng laaya bu ci nekk dis na ko ci bindal aw yiw. dana mel ni itam ku saraxe junney dinaar dana mel ne waxuñu nag ginaar dinaar xaalis la ci jamonoy xaalis ji lañuy wax junney dinaar. sëriñ soxna bi nee na te lu mu ñaan yàlla mu may ko ca bis boobu te dis na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp. est-ce que nee na dana ko ca may tuyaaba ju toll ni limu bisi àdduna yépp. sëriñ soxna bi nee na te araf wu ci ne it dis na ko ca tabaxal jindi lu rëy ci àjjana. jindi nag mooy dëkkuwaay boo gën a xalaat ca dëkkuwaay bu rëy nee na araf bu ci nekk dis na ko ci tabaxal jindi lu rëy ca aljana. kon mbokk yi gis nga ko julli gi ni mu gàttee ak xéewal gi ni ci nekk kon ëpp naa bàyyi.